jaay sama gars yi foo tund yaa ngi dégg gars yi naan album bu dib bi album bi amul it album bi amul it mais di julli tabaski it ça veut pas dire que tey jii it mooy tax album bi nickel y a des albums médiocres yoo xam ne am nañ it nag ça te permet parfois mu taal la parfois wala ngay def ay concert wala nga dem si chat yi exploser ko mais ça veut dire que l'album est bon tey jii vraiment calm down moom rek ngeen xam est-ce que xam ngeen beneen sound est-ce que xam ngeen album bu mu nekk ndax album bu carré na mais si single boobu rek moo ko propulsé te parfois it sax artiste bi du si miser quoi you know what I'm saying parce que tey artiste bi moom morceau yi muy miser dafa ne yooyu nekk it yooyu du nekk it ngaa ko bu muy king baaba bi di génn miser ci woon mais day génn it bi parfois kii ñoo koy def wala ngeen bëgg a gars yi xëcc bongo maa di génn fecc bu bees ñu ci toog loolu mooy it non Dip a sorti un très bon album de qualité évolué musicalement dof yi xamul rek ay wax mais ku daan tegu ci beat nii rek dem bay jouer orchestre di tegu ci ay beatu rek ji évolution ba nga bëgg wala ngeen bëgg mu jox leen du déjà vu sama gars yi bàyyi la di ngeen def waaye sama gars yi bëgg